وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا soo demee Boubacar sama empreinte dama ko faa teg ndax dañuy nettali sama histoire ba ma dawee daw dugg ci àll bi di dox ba dem baray na xaw ma fu may dem Cheikh Diop mi lool jaaxle lool xëy di ma wër jaaxle xëy di ma wër waaye la ma waxoon ca naat du ma ko wax ndax Cheikh Tidiane ni di toog ndax loolu moom lay naar yi di ree ba tey foofu teel a bëgg àddina yàlla daf ko def ci man bokk na ci Cheikh wallahi musuma sol foofu chèque ba ma koy wax moom ku may ni rek la ma doon jëndal ndax moo ma yàq man nee naa la 1 million ci xale nga am 10 ans ñu jox la ko hadiya nga jël 1 million ba ma gisee nga gis ay ndaw yoo xam ne lu amul ci kër baay commencé am ndax ñun xaar rek lañ amoon zikar nangam téere bàyyi koo ci laaj bu ci xam dara te yaa ngi def loo xam ne ni ñaa ngi la ciy roy yaa ngi def loo xam ne nit ñi ñu ngi la ciy roy parce que da nga génne lu bees ci kër Cheikh Ibrahima Niass léegi bi tey dafa ne wala bi tey waxu ko Abdou Thiam moo ko wax Cheikh Abdou Thiam moo ko wax nit soo ñëwee ci bërëb ci yoon fekk fa ay nit ngeen bokk benn teen bi ngeen di rootee ku ci nekk yor ab xànd yow nga ñëw yore ay bërigo yoo xam ne du jeex mukk ilaa yow mi din dañ naan kii nag nañ ko wutal pexe parce que yaa ñëw ci kër baay indi lu bees loolu nag da nga fa ñëw te fii nag ci àddina lañ nekk te àddina damay wax ne puukare la àddina dara amul bu tey moo ko wax àddina puukare la dara amul fi puukare rek a fi am daraja yàlla may parce que wala xat karramnaa banii aadama yàllaa ko wax yàlla moo yëkkati doomu aadama ci kaw léegi nag su fekkee ne da nga ñëw ñoo xam ne ñu ngi doon jaay maanaam di jaay lépp nga ñëw ci seen kaw bon problème day am bëkkante day am ndax teen bi balka bi su fekkee ne ay yëkk ñoo fa tasante ku gën a gudd ba jël rek jam soo amul attaque lan ngay am parce que yaa ko tey waay ndax damay dégg waa ji naan soo ko mënee nu ma ko mënee doo ko defee nu ma koy defee waaye ñëwuma pour tàgg la ñëwuma pour jeter la fleur waaye nag lii ñu def tey ci guddi gi am na yeneen gàmm yu mu doon wala yeneen ziyaara yu mu doon def nañ tëdd nelaw bu ñàkk parce que da ngay toog da ngay teel waaye dëgg ba Touba yéegee sama far su ko vraiment wax ji bëgguma woon mu jeex maa ngi dégg ñu naan ko jeex na ma gis jaase naan waaw ñu ne 4 moo ci des ma naan ko ay waay maa ngi xool sama bët naan koy jaase mbaa doo ko def 20 sax mu jëm 30 ndax boobu bëgguma mu jeex mu ngi wax ci bàyyi lu neex. Tuubaay jërëjëf bro xam nga ba pare am ñoo xam ni judduwuñ lu dul bërki démb kenn xamu leen xamuñ fan lañ jógee ñu ñëw fi dañuy dajji mag ñi te man li ngay dajji mag ñi laa xamul lan ngay wax leen ñu loo xam ne day dugg suñu bopp yi suñuy dajji mag yi parce que yéen li ngeen di wax ñun comprendre ko ibnu Taymiyya xaw ma lan koo xam ne bërki démb kii la ci Arabie Saoudite moom ngeen toog bu gëm ko mu bind ay téeréem teg yoo xam ne xamoo fu mu jógee lu mu lay wax yow en tant que ngeen ñàkk fayda gëm naa yooyu te yéen ngeen am sax ñoo xam ne raw na ñooñu ci ay diine ngeen am maam Hadj Malick am maam El Hadj Abdoulaye am maam Borom Touba am Mawlana Cheikh Ibrahima ngeen
naan toog fii naan ni tey mi xaw ma nan ak nan moo tax ba ngay waxat ci ñoom wallaay ko daal ndax du ma leen di seetaan du ma leen di dëgg xam nga ñu réer dañuy réer di dem rek moo tax sa wax ji dafa neex ñu toogaat Abdou Thiam tamit ñëw xam nga sabar moom dafa bëri ay façon waaw sabar dafa bëri façon ndax am na boo xam ne cool la day am na boo xam ne da ngay teg tamit ndënd la tarbat la am na beneen ak beneen soo amul dégg-dégg doo ko xam nit ki da ngaa war a dégg ci lépp ci yàlla waaye nag ci loolu ngay gis lépp dafa am ku ndaw boo xam ne lépp lu sabar yi def rek boo koy ñëw naan ko maa taj bokk noonu moo tax sa gars yi dañoo dégg sa gars yi dañoo dégg mu neex lool Omar ñaar tey moom ay ayal nga dóor dóor baax na daal cheikh bi fu may ñëwee rek mooy ku am lu mel nii yéen taal bi bu leen ko utal moom parce que Baye Niass la bëgg Baye Niass la bëgg liggéeyam ak lu mënti demee rek ak lu mënta xew rek sabr dafa war a nekk ci ñun ndax ñun ay taalibe lañ parce que luñ mënti dégg rek nañ xool Mawlana Cheikh Ibrahim mi tax ñu yegg si fii parce que moom bàyyi la bëgg xam nañ fu mu jugee xam nañ lam bàyyi lii bi tey wax léegi ñun xam nañ ko te nit nag du bàyyi këram ñëw ci kër gi nga xam ne foofu la bëgg di fa nooyee nga taxaw ne yaa ngi koy dégg man de bokkuma ci man bàyyi man bokkuma ci man damay wax ne ganaaru kenn ne nu man ci Baye Niass direct la toppuma kenn waaye nag yàlla def na ci man xol boo xam ni billahi alladi laa ilaha illa huwa taalibe bu gën a ndaw ci taalibe Baye su ma la rombee bëgg naa la loo ma wax jéggal naa la parce que aw ma lu may xool ci nit ci kaña melo yàlla yi dafa bëri dafa rëy ndax ku ci nekk rek am na tànk boo xam ne tànkal nañ la ko tegal la ko gisal léegi Mr Khalid dafa ñëw taxaw ñëw ba ci sang naan ma maag sang ku gën a niru Baye ma ne ko bëgg gi nga bëgg Baye moo tax moo la gën a niru sama lii na rek xool amoo lii amoo kaar yi amoo bët voilà nit ki kam bëgg rek moom lay niru kon taalibe yi maa ngi leen di ñaan defaraat leen ci ngeen am yéen a koy jàppale ndax su ko sañoon dëkk bee nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim wóor na ma ne su amoon ay milliards foofu la koy yóbbu pour liggéey dëkk boobu amul leneen lu mu bëgg lu dul Medina Baye la bëgg kon ñun ñoo koy jàppale nuñ koy jàppale mooy taalibe nag ku nekk soo déggee ki nga bëgg ndax kaa ñu waxante dëgg fii maa fi doomu Baye Niass waaye moom moo tax yéen ngeen xam Baye Niass ndax moo leen dundal ci Baye Niass parce que léegi ku nekk sa kër lu la fa neex nga fay dégg fii këram la soo neexee sax ñu ootee ko maqaama bu mënti doon biir këram la ndax kenn ku nekk ci ñun ñu ngi su ma génnoon léegi sama sécurité sama taalibe yi li ma neex rek lañ may wax ci sama nopp luy problème bi Baye Niass nee na maay xalifatu Cheikh Ahmed Tijani am na ñu ko bañ am na ñu ko bañul maay xalifa Baye maay xalifa yàlla lu tax ngeen bañal ko am na ñu koy gëm topp ko ci loolu am na ñu ko koy bañal xam nga mbir mi lan la nit mooy am gëm-gëmu xolam topp la mu gëm am kii fii am na ñoo xam ni barki démb am na ku ñuy wax Zeyna fii dafa toog rek xëy na yonent la te am na ñu ko topp gëm ko luy problème bi
lii te bàyyi suñu xol yi moo waaw sang jërëjëf yàlla guddal sa fan yàlla may la wér mbëggeel gi nga am ci Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla na yokk te xam nañ ne bàyyi rek nga bëgg am na leneen nag man danaa ko dox te du waxu fii ndax ñii ñëpp suñ sañee mëri na la ñuy dugg gis nga noon yi adduna bi dafa am ay noon yoo xam ne dañuy créer mën naa xool le lii sanga ma xool kenn koo xam ne ab benn bétee roof foofu benn baat mel ni man ci waa kër sang laa bokk wax ji indi mbëkkante indi jaxase ndax fii ak yaa ngi dund xamal ne misal yi danañ ñëw ñeey suul danañ suul ñeey saaga danañ saaga lépp danañ ñëw bàyyi lu mu wax axrajuuni min makaani ci lépp waaw kontaan nga bëgg a nekk nag taalibe Baay bu mag waaye concurrence lay am de saay su fekkee ne jàng nga na nga ko fexee mën di wéq rek di dem vraiment kontaan nañ ndax lii lu rëy la dajale ay borom xam-xam ñu toog rang ku kii jox sa morom seet barke démb ñu ngi tase buntu Gàmbi taxaw di waxtaan lii mooy yëf lii moom la ñu ut ci kër Cheikh Ibrahim Niass ndax Baye Niass xam-xam la wallahi su ndaw doon dellu tey nii damay delluwaat ca daara ji ndax Baye xam-xam kese la yaram léppam la waaye maa ngi lay seedeel ne sang am na ñoo xam ni say nit dëgg lañ say waaye Cheikh Abdou mi ku baax ak heure bu ma xoolee ci télé gis ko su sa jotaay wallahi lazim Cheikh Tidiane mii ñu ngi koy ziar waaye Cheikh Abdou Ndaw dafa am lu ñu boole ñun ñaar dafa yàgg jamonoy Kaolack boobu maa ngi sol samay training yi dof boobu ay 300 000 lay jar def benn kilote bu baax nii sol benn ok di bonde di ko romb lew na ñase leel see rek tuuro rek foo mu di ngi wàcc boobu affaire bay dara safu neexuma su ma ñëwee romb ko nga gis ko mu toog naan ma yow doomu Cheikh Ibrahim Niass nga kii ma naan waaye booy bii moom dafa ko bàyyi ko mu toog foofu ñoom ñoo am jot bi ndeysaan ndaxate boobu nag maa ngi ci sama xeefeer bi bàyyi oo guma ndeysaan waaye yàlla daf ñoo boole bu neex ma ñëw ñu nekk fii fan ot wax dëgg yàlla mu taal fa faydu macha allah waaye nit ku bëgg yàlla la nit ku baax la wallahi lazim nit ku baax la bëri jàmm bëgg jàmm ñun jàmm rek la ñuy am xam naa ne nit ñi sonn nañ bëgg nañoo dem tëdd nelaw te xam naa ne doxe ni waaye mais xool sa taal bi nañ jantale xoolal rek solo yeeg rafet yi xoolal gars yi mu xaddam yi nuñ solo mais lii lañ soxla mais am na benn wax boo wax nga ne am na ñu dilim du ma ci àgg nag man te waxuñ leen dara yéen de wax dëgg yàlla lu ma gisee ngeen di waxee ci Cheikh Ibrahim tey Cheikh Ibrahim rek laa fi dégg affaire taalibe rek laa fi dégg te su ma fi déggoon dara tamit damay tokkaas ko parce que man damay wax man li ma wax rek gannaaw kenn nenu ma xaaruma ci nit dara ku fi wax joo xam ne tey damay taxawaat wax ko suñ may rey tamit sama yoon man noonu laa mel waaye dëgg ba ma fi toogee ba léegi Cheikh Ibrahima Niass laa dégg ñu naan nii Cheikh Ibrahima Niass nii waaye nag seen sang bi nga xam ne nag moo tax yéen ngeen jàpp ci Cheikh Ibrahima xam Cheikh Ibrahima ci moom ngeen di toog nag ko lii yëpp yaa ñu ko xamal loolu nag nit am na ci droit ku ci mer nag da ngaa bëgg a mer rek wala sa xolo bon mais baaxul loolu rek la waaw ku ci bëgg a mer loolu rek la dëgg moom fu ma fekk foofu la may bàyyi sang yu mel nii dafa war a bëri waaye xaw
xaw ma kañ waaye président Diomaye dégg na guddi gi yëpp rançons généraux yëpp fii lañ fanaan te la ñuy bind yëpp maa la wax ne amul lenn lu ñuy bind loo xam ne safaan la lu ñuy bind lépp lu baax la ndax bañ toogee fii ba léegi alquran lañ ci dégg hadis waxu Mawlana Cheikh Ibrahim dégguñ fi dara lu bon maa la wax na la président xaw ma kan waaye dina la oo gërëm te nag daf ko war a def fii sa place la fii yaa ko moom sa place la xaw ma nag ndax ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim gisaguma ku ko defagum mu fees ni gisaguma ko wax dëgg yàlla gisaguma ko ku koy jéem nag ah na nga préparé waaye na nekk nag loo xam ne lu ñuy fanaan ba bër set la xam nga oote yomb na ñëw waaye na fanaan ba bër set parce que man sama nelaw yi naaw na fu nekk nii xaw ma nu may nelawee ba 11h daal ku ko ñeme na nga préparé. jërëjëf maa ngi jégalu ci wax yi bëgg lu neex nag ndax liggéey nii la ambiance nii la parce que soo ñëwee fekk nit ñi wax xam-xam ba doyal da nga war a def show mooy tax tamit nit ñi xeewu nga xam ne zikarkat yi dañuy zikaraat yëf yi yëngatuwaat affaire yi gën a neex waaye maa ngi leen di wax ne leen le 2 janvier incha allah koo si la bëgg mu ubbeeku incha allah ndax Baye dafa ne ànd naag Cheikh Ahmed Tidiane ànd naag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baal leen ma de damaa sori mu ne ci Burayda Yonent bi ne ko kañ ngay dellu ko si mu ne du benn du ñaar du ñett waaye ba mu delloo ko si tamit yàlla dafa may mu toog jël kër baayam di ko tabax gaay na ko Baay Ñas ah yow lu tax tabaxoo sa kër gi mooy Bustaan al Arifina mu ne leen sama kër baay laa am moom laay tabax waaye su yàlla defee samay doom dem ba màgg mun naa am danañ ma ko tabaxal yàlla nag may na ma doom ju mujj ji nga xam ne mooy Cheikh Serigne Baye juddu le 3 novembre 1974 à Thiès jour lundi takkusaan moom la ko yàlla may mu ne Bustaan al Arifina bii dama koy defar kon maa ngi leen di invité la de yéen ñëpp ci xadara juma boobu ci Kossy ndax préparé pour tabax Bustaan al Arifina te laajuma benn taalibe li ma yàlla jox ci doole dinaa ci commencé ba yóbbu ko ba nit ñi gis ko parce que man utuma ci bàyyi alal ndax jox na ma ba pare waaye man li ma bëgg mbiram bàyyi commencé taaru te am nañ ci yaakaar ci yow ndax benn bés dama toog mu nga ne ma dañoo oote fi nga xam ne mooy hôtel Méridien ñu ne taalibe bàyyi nañ ñëw muqaddamu bàyyi ñëw indi wallahi lazim ma am xaatal ne soo demee yaay ëppale te bu waxoon naa la fii ñuy oote ci bàyyi am na ñu ciy jëriñu waaye jëriñuy bàyyi waaye keroog ba ma xaatiree dañ ci dem te luñ laaj ci Médina nga def ko te ku am programme nga gën la wallahi sanga du nii musuma xam këram fan la dañuy dajee rek ba may man su ma jullee tabaski kaw la damay dem ci jour bi yegg fa 7 heures rende sama xar dugg ci xabrum ziyaare balaa 2 heures daf may fekk fii keroog moom nii laa romb nu mu tuddati leneen ak sëñ bi yaakaar naa moom ak saw yaakaar naa ñoom ñoo taxaw bu jógee fee ma romb ko jour tabaski ci kii bi maa taxaw ci autoroute bi jël ko ñu ànd ma yóbbu ko ba fële wallaahi waaw. waaw dëgg kon dama xam ne liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahim la kon nag yéen taalibe yi jàppale leen seen sëriñ bébét yu mu am pour liggéeyal ko Mawlana Cheikh Ibrahim mu gën a jëm kanam maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla déwén ñëpp yàlla nañ dund ba fekkaat mu gën a ñëw salaamaaleykum. وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي